mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko duutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio africaine panafricaine mu sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. xam ngeen ne tey talaata 9 mai 2017 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax wax dëgg yàlla sunu waxtaan wi day gën a am solo ndax day am njariñ ndax wax dëgg yàlla baadoola lanu fal mu wor nu nga xam ne Macky wax dëgg yàlla depuis juróomi at yi passé wor lay def di nu def faux bon di wedd ay kàddoom ci lépp guddi ak bëccëg ci la dëkk nga xam ne finalement ay fen ci la nekk mu koy def ak ay dagam di ko daganal bëgg a indi fii sunu dëkk bi musiba ci sunu réew mi te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy naqarlu te loolu du fi amee ndax baadoola boo ko falee baadoola lay fal waaye nag yaakaar nañ ne ñun ñëpp gis nañu ku gisutoon gis nga waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur noo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi jox njukkal aussi sunu auditeurs yi ak sunu auditrices yi góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn noo ngi sant aussi les intervenants yi nga xam ne wax dëgg yàlla góor yi bu ñuy def seen waxtaan dañuy bàyyi seen yitte yépp bokk ci waxtaan wi tàbbal ci seeni kàddu yoo xam ne wax dëgg yàlla xel mën na ko nangu góor yooyu kenn demul ñu des ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan wi ñu tuddee l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal wala ñu koy def aussi su amee lu exceptionnel loolu doyut góor yooyu samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk ndax dañuy def beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ndax dañuy indi yeneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ndax góor yi ci loolu la ñu dëkk ndax ay patriotes de haut niveau lañu te ñu ngi koy wone ci seen xam-xam bu rafet ndax dañoo bëgg sunu réew mi jëm ci kanam kenn du ko raw ci dara ndax wax dëgg yàlla bu yàlla sàkk ci seen waxtaan yu bari yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañ leen a war a sargal
dañ ci def des réflexions remarquables prodigieuses ñu koy tàbbal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio africaine panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew wax dëgg yàlla ñun ŋàññiwuñu kenn li nu bëgg mooy sunu Sénégal gi ñu teg ko ci loxo yu jub yokkute am fi liggéey am fi wérgu yaram am fi sunu Sénégal gi moom boppam ci lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam loolu lañu bëgg sunu réew mi nekk ci ŋàññiwuñu kenn li nu bëgg mooy un contre-pouvoir libre indépendant souverain comme dëkk yi nga xam ne dañoo am démocratie noonu lañ koy defal ndax la liberté d'expression mënta nekk un délit waaye depuis 5 ans délit la ndax nekkatuñ ci un état de droit civilisé ndax sans la liberté on ne peut rien construire de bon ni de solide waaye Macky yoonam nekku ci ndax Macky ci loolu la nekk Macky lépp la weddi lépp loo xam ne dige woon na ko fii weddi na ko ci lépp mel ni du moom xam ngeen ne kooku wax dëgg yàlla bëggut sunu dëkk bi ndax de façon concomitante à quelques encablures des éternels cirques électoraux nga xam ne Macky di ko def dans le secret des dieux Macky nee na day def dialogue de piètre qualité ndax loolu lay def waaye def koy def lu dul pour du piocher en même temps Macky day élaguer toute capacité de résistance nga xam ne affaire buur la ndax baadoola boo ko falee day bew ndax Macky bés bu yàlla sàkk depuis juróomi at ay procès judiciaire boo xam ne day porter des soubassements politiques ndax Macky day utiliser di dépoussiérer les schémas décriés yoo xam ne qui sont totalement compatibles aux méthodes fascistes Macky day déterrer la hache de guerre nga xam ne finalement daf koy def lu dul ndax dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau wax dëgg yàlla loolu bokkut ci sunu vision de la démocratie ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax wax dëgg yàlla depuis juróomi at nga xam ne Sénégal ci loolu la mas a nekk ndax tey jii la wàllu gën a aay la misère galopante et le chômage endémique nga xam ne les denrées de première nécessité ceeb bi ak diwlin bi ak ci lépp dafa yokku courant bi day coupé guddi ak bëccëg xuy kamat foo ko takk rek weesu na ko li ci gën a garaaw Macky dafa yokku courant bi maanaam les factures de complaisance li ci gën a garaaw mooy le manque d'eau potable ndax ndox mi dafa am plomb te loolu day indi musiba maanaam wérgu yaram du fi am maanaam day nekk une menace réelle pour la santé des populations xam ngeen ne ku mënta lijjanti sam ndox mënoo lijjanti sa courant ci pays boo xam ne nee na dafa indépendant depuis presque 60 ans xam ngeen ne pays boobu Macky bu ne day def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la li nga xam ne daal moom lañ fi gis l'émergence coloniale en puissance en continu moom lañ fi gis nga xam ne finalement Macky ci loolu lay wax ndax pays boo xam ne
munoo moom say télécommunication extérieure moo koy jàllale mooy moom toutes les parts de marché sans appel d'offres nga xam ne Macky day jëggaani le Sénégal nga xam ne day importer plus qu'il n'exporte xam ngeen ne kooku bu ne day def un plan Sénégal émergent ay wax la ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda dañuy nationaliser ipso facto toutes les entreprises pétrolières et gazières nga xam ne seeni ressources yépp dañ koy nangu foqar ci ko duñu tàggu kenn waaye le tonitruand muy Macky Sall mii wax dëgg yàlla wor la fi nekkee ndax Macky est sous tutelle coloniale dañ ko aligné ndax Macky moo nekk le fidèle captif nègre de service nga xam ne day rouler depuis juróomi at pour le piano americano français ndax Macky dafa nekk ci tànki diigal sunu réew mi progrès bëggu ko Macky bëggut sunu réew mi ndax Macky day def corps et cause commune nga xam ne ces maîtres blancs ñooy plomber l'avenir de notre pays ndax sunu réew mi le Sénégal bañ a génn ci mën mi sunu Sénégal gi du nekk ci pays yi nga xam ne dañuy yokku maanaam pays yi nga xam ne dañuy sortir la tête de l'eau te Macky yoonam nekku ci ndax Macky dégg nañu discours bi nga xam ne kenn mënu koo nangu te ci la dëkk ndax Macky saa yu koy wax par presse interposée étrangère ci la koy waxe ndax dégg nañu le nazisme monétaire bi nga xam ne Macky ci la nekk guddi ak bëccëg ndax Macky nee na c'est une bonne monnaie à garder waaye Macky bëggut contradiction politique te Macky moom finalement lu neex bitim réew ci lay wax ndax Macky moo nekk surga tubaab yi bëggut dëkk bi am jàmm bëggut nit ñi wax seen xalaat Macky fu ne lay séviru ci àdduna bi léegi sax non seulement day tere contradiction politique waaye Macky bitim réew looy liggéeyal nga xam ne gis nañ ko ci internet bi képp koo xam ne dangaa yoro say kaddu Macky du ko nangu te dégg nañ discours boobu nga xam ne Macky waxoon na ko ci ñetti at yi passé maanaam góor yi nga xam ne dañoo yore seeni xalima di bind di def décryptage massif ànd kook ay journaliste ak ay boroom xam-xam Macky bëggu ko ndax Macky taalube tubaab yi la te liñ ci am firnde mooy 4 ans plus tôt bi nga xamante ne bi ne France dafa nekkoon ci ay élection présidentielle ci 2012 entre les deux tours dégg nañu discours Macky Sall bi nga xam ne Macky da doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé, dixit le même homme. xam ngeen ne Macky day def kon l'apologie coloniale nga xam ne Macky ci loolu la nekk ndax Macky Sall moo nekk l'envoyé spécial colonial attitré et accrédité à Dakar xam ngeen ne Macky kon dañuy wor ndax ci la dëkk ndax li nga xam ne moo fi nekk mooy li koy symboliser mooy la singularité du paysage de l'échiquier politique ci Sénégal nga xam ne dañuy saaga réew mi bis ba yàlla sàkk ci loolu lañ nekk ndax ñu ngi koy wone ci seeni platitude manifeste nga xam ne nekkuñu ay intellectuels c'est des incultes ndax intellectuel meneen mbir la li nga xam ne daal ci la ñu nekk ay tartufferie la ñuy def ñoom dañuy bëgg di défendre seeni promotion sociale tànn sa bu la neex te loolu moo tax nu élire Macky Sall nga xam ne l'ensemble des Sénégalais ñoo ko élire par leur étourderie massive nga xam ne wax dëgg yàlla baadoola yi
yi nga xam ne dàggasante ci la ñu nekk muy les politicards véreux ñoom seeni intérêt mesquin crypto personnel moom la ñuy défendre te gis nañ ko ci seeni immoralité de bas étage nga xam ne dañuy changer constamment seeni trajectoire en fonction des rétributions financières selon la météo du moment te loolu gis nañ ko ci li nga xam ne moo fi nekk ndax depuis 2012 la horde cartélisée des chiffonniers moom lañ fi gisuñu fi leneen ndax rien n'y fait ndax depuis juróomi at li nga xam ne daal moom lañ fi gis un magistère bancal aux histoires carambouilleuses nga xam ne gis nañ ko ci poste de nomination hystérique taillé sur mesure yoo xam ne foo ko takku rek weesu na ko ndax dafay calibré wu à longueur de journée et à l'aune d'une sarabande familiale mafieuse fétichiste ethnique ségrégationniste d'apartheid à la Macky Sallienne nga xam ne Macky moo nekk l'éternel talon d'Achille à la démocratie te loolu wax dëgg yàlla musiba la li nga xam ne daal moom lañ war a def te waruñu cee def benn complaisance il faut que ñu delloo si waat un état de droit boo xam ne li fi amoon kus néew jóge na fi te dafa am njariñ ndax il faut que ñu indiwaat fi l'éthique ak l'équité boo xam ne dafa war a servir de socle fondamental ñu jafandu ko ci sunuy valeurs essentielles yi ak ci sunuy civilisation ndax loolu mooy dëgg ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew loolu la ñu bëgg ndax nga ñëwuñu kenn ku fi def lu baax nu wax ko ku fi def girawali aussi nu wax ko ndax ñépp la ñu yemale nga xam ne il faut que wax dëgg yàlla sunu Sénégal gi ñu teg ko ci loxo yi jub waaye Macky Sall moo jël coupe bi te gis nañ ko ci kàddu yi nga xam ne daf ko weddi moom lépp la weddi te gis nañ ko ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu defoon ci 2012 nga xam ne parodie électorale la ndax Macky dafa waxoon ne buñ ko élire président de la République day wàññi njëg gi ceeb bi ak suukar si état de droit am fi te Macky waxoon ne de respecter à la lettre les conclusions des assises nationales weddi na lépp li nga xam ne daal moom lañ fi gis immunité maanaam impunité te gis nañ ko ci l'article 80 bidon yi nga xam ne ñoo ngi koy gis lu dul dans les pays africains tenus d'une main de fer par des despotes workat de Macky Sall moo ci jiitu ndax Macky moo nekk en première loge te wax dëgg yàlla loolu noo ngi koy naqarlu ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi diingat bu baax di lank kandare di diingat la gestion calamiteuse népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis et une famille. te noo ngi dingat aussi l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan Macky di leen ko jox di leen jox des postes de haute stratégie xam ngeen ne loolu corporatisme la ethnique sans éthique ni équité Macky jox leen ko ci dans les structures de l'État xam ngeen ne kooku clanisme la te loolu kenn mënu koo weddi loolu moo tax yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax wax dëgg yàlla sunu Sénégal gi moo ci gagné kon nañu changer keneen du ci gagné ndax bu ñu bëggee changer man nañ ko te il faut que ñu changer
dans le sens des progrès immenses nga xam ne pays civilisés yi ci loolu la ñu nekk moo tax ñu jëm ci kanam ndax pays yooyu lépp lu ñu mën a def bu ñu jubóo ci seen biir bu seeni intérêt pays taxawee dañuy bàyyi seeni dàggasante ànd ñoom ñépp waaye fii leneen moo fi am kon ensemble tout est possible ndax toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy Pastef àndandoo nekk benn bu nu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñ réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne suñ réew mi dina jëm ci kanam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci porte étendard drapeau yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëgg suñ réew mi jëm ci kanam ñu topp ci tànk yi nga xam ne ci la nation émergente yi nekkee ndax wax dëgg yàlla su fi sunu rajo sunu kër FM muy notre rajo sunu kër nga xam ne mooy notre rajo panafricaine nekk ca Californie su fi amutoon àddina tukki ndax dëkk ba ku fa wax dëgg Macky Sall tëj la ci kaso bi wala nga koy sukkal di ko raamal di ko tarbiwu di ko porteel allégeance te kooku ñuy porteel allégeance sàcckat bu mag la te loolu wax dëgg yàlla kenn mënu ko xoomtoo ndax un président de la République boo xam ne est aussi riche ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme koo xam ne 2000 yoroo dara en l'espace de 8 ans nga yore patrimoine bu bari yore sa compte bancaire yu bari ne ku fi wax dëgg ma tëj la ci kaso bi wax dëgg yàlla dëkk boobu waruñu ko nangu ndax pays civilisés yi ku fa sàcc duutuñu la fal waaye sunu dëkk bi leneen moo fi nekk kon soyez plus nombreux nga xam ne ngeen di déglu gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër FM nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première rajo africaine panafricaine nekk ca Californie bu la neexee participer ci waxtaan wi indi ci seeni kàddu ndax sun rajo bi moo nekk la plus populaire bi nga xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique muy sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla ñun ñépp noo ko bëgg sopp ko ndax bés bu yàlla sakk l'actualité politique bi day abondante ndax day débordante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ak fan ngay teeral loolu tax na ba ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi def suñ kemtalaayu kàttan ba ñun ñépp ñu uniru ndax nous rassembler autant de patriotes autour d'un idéal commun pour cela nag wax dëgg yàlla il faut que ñun ñépp ñu takku nekk benn ñu indi ci détermination par un sursaut national ñu indi ci patriotisme le civisme ku nekk indi ci sa xalaat bu rafet maanaam sa intelligence ñu indi ci une ténacité ak une démocratie participative li nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne mooy jën wi nga xam ne moo nekk la clé de voûte muy la volonté politique ndax sunu Sénégal gi mën a nekk le phare de la démocratie nga xam ne plein développement économique politique financier militaire ndax sunu Sénégal gi mën a aar ay frontières am nga xam ne ku lay dimbali day ëmb sa sangal ndax pays boo xam ne mënoo assurer sa sécurité pays boobu wax dëgg yàlla mënta jëm ci kanam li nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne dafa nekk un combat légitime du ma tàyyi di ko wax nu mën a def feeg réformer wuñu impérativement le régime présidentiel totalitaire ñu remplacer ko par un régime parlementaire sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla du jëm fenn ndax sunu Sénégal gi institution coloniale moo fi nekk affaire buur la affaire monarchie la neexu tax waaye loolu moo fi am
kon il faut que ñu dindi ko ndax ñu tabaxaat sunu dëkk bi maanaam ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur. Ndax ñu man fay indi une bonne gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la République du tout masa nekk le personnage central boo xam ne mooy tëj mooy tijji ndax mooy décider en lieu et place de tout le monde xam ngeen ne kooku wax dëgg yàlla dëkk boobu mënta jëm kanam te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne dafa primordial kon wax dëgg yàlla il faut que ñu fexe ba def les conditions obligatoires boo xam ne il faut que sunu Sénégal gi mu nekk une véritable gouvernance économique saine transparente attentive boo xam ne day seet lu dul les intérêts nationaux légitimes incessibles pour toutes ces raisons nag il faut que wax dëgg yàlla il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques boo xam ne dañuy cultiver le civisme le patriotisme la démocratie et la justice sociale ndax l'éthique ak l'équité am fi ñu indi fi l'unité nationale sécurité am fi sans lesquelles dara mënta xew ndax ci loolu li nga xam ne mënta ñàkk il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous inspirer ndax nu mën a root dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yi nga xam ne dañoo nekk des soufis yoo xam ne dañoo jub te dañoo maandu te boroom xam-xam lañu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am te loolu wax dëgg yàlla musiba la waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew wax dëgg yàlla bokk nañ ci l'avant-garde yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi sur la chose publique ndax ku yore sa kër kenn du la war a wax dara waaye mënoo yore alal réew mi di ko sàcc te nag kenn du ma ŋàññi ndax un président de la république du buur waaye ci Afrique président de la république monarchie la ndax un président de la république dañ ko war a defal sous pression ndax président de la république du yàlla du yonent bi te loolu dafa nekk giraawali goo xam ne fekk saafaruñ ko kenn du mën a def dara ndax wax fi dëgg mënta nekk un délit ndax le premier droit d'un peuple libre mënta nekk un délit te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi ndax ci loolu noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation massive ndax ñu yee nit ñi ndax li nu bëgg mooy chaque fois que scrutin amee chaque citoyen ou citoyenne sénégalaise dafa war a armé wu de son bulletin de vote boo xam ne mooy nekk son gourdin électoral seet ki nga xam ne mës sa sàcc ci dara ndax dafa set wicci ñu wateel ko librement en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ni bii ne élection am na waaye du ma tàyyi di ko wax yaakaar nañ ne Macky Sall ay carte du ko fi jële leneen moo ko fi jële il faut que ñu génn ci le guêpier des cirques électoraux nga xam ne les scrutins de pacotille ñu ngi ko joué dans la cour des voleurs en bande organisée ndax loolu moo fi am depuis 1963 ba tey jii loolu moo tax notre rajo sunu kër bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première rajo africaine panafricaine nekk ca Californie sunu rajo bi dafa am qualité yu bari ndax sunu rajo bi dafa am elle est crédible par son patriotisme boo xam ne wax dëgg yàlla ay qualité exceptionnelle la am ndax la qualité est avant tout un état d'esprit
qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññi te loolu kenn duutu ko werante ci sun rajo bi ak gor yi nga xam ne ñoo nekk le véritable sentinelle sénégalais nga xam ne saa yu seen kàddu jibee dañ koy wax en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée qu'elle distille dans les consciences sénégalaises pour que wax dëgg yàlla sun réew mi jëm ci kanam ndax sun réew mi mën a nekk ci trajectoire des grandes nations émergentes yi nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale ko yow bam saf sàpp gor yi loolu la ñu bëggal sun réew mi ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër nga xam ne sun rajo sunu kër moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax gor yi nga xam ne ñooy wax ci sunu rajo sunu kër bi nga xam ne muy sentinelle sénégalais ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde nga xam ne yaakaar nañ ne ku ci critiquer Macky Sall duutu la sarax nga xam ne dañ koy raamal di ko tuubal di ko porter allégeance nga xam ne kooku ñuy sukkal di ko raamal di ko tarbiyu sàcckat bu mag la loolu moo tax wax dëgg yàlla suñu dëkk bi tumuranke loolu moo tax notre rajo sunu kër bi nga xam ne góor yi ci nekk ñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk ñoom amuñu benn complexe pour wax li nga xam ne moom la ñu xalaat ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi tey nag nanu wax ci sunu Sénégal gi ndax ci loolu la ñu dëkk ndax ndox du bàyyi yoonam nanu wax ci Macky Sall mi nga xam ne moo nekk le logiciel colonial ou l'artificier des parodies électorales en continu ndax en vérité le logiciel colonial désigné l'artificier de la lâcheté s'accommode bassement par ses parades et ses parodies électorales ndax depuis juróomi at yii en lieu et place d'un état de droit civilisé le monstre dafa bëgg larbiniser la république te loolu ci la nekk waaye li nga xam ne daal moo xew ci adduna bi la liberté de la presse est l'un des principaux fondamentaux des systèmes démocratiques qui reposent sur la liberté d'opinion et la liberté d'expression. Autrement dit, les libertés fondamentales de conscience de tout un peuple libre, indépendant, ne peuvent constituer un quelconque délit. Vous voyez, chez les fascistes, affaire délit là, alors que ñoom ñooy violer les droits inaliénables nga xam ne moo ne ci Afrique moo ne ci sunu dëkk bi ndax bu ñu nee un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple kooku dafa nekk un tissu teg de mensonge grotesque nga xam ne sunu constitution bancale bi nga xam ne nekkut sunu constitution dañ na ko indil loolu lay wax kooku mbir moomu dafa nekk une contradiction totale ndax le peuple bi nga xam ne bu dul woon ak yow doo nekk dara nga bëgg leen ëpp doole di leen jaay doole maanaam di utiliser lâchement en fait le service de l'État kooku tyrannie la kooku c'est une indignité boo xam ne nit ñi dañ ko war a dénoncer en tout cas
man bokk naa ci ñi nga xam ne dañ koy dénoncer saaga wunu kenn nag li nu bëgg mooy suñu dëkk bi liberté d'expression am fi suñu dëkk bi yokkute am fi wérgu yaram am fi lépp am fi ndax ressources vitales yi dafa bari pétrole bi ak gaz bi bari na waaye bu ñu defu ndànk du jëriñ dara suñu réew mi ndax Macky moo ko aakimoo ndax Macky day seet li nga xam ne mooy njëriñu extérieur colonial mu koy def te Macky day saaga nit ñi waaye Macky bëggut contradiction bëggut contre pouvoir te ab dëkk bu amee fayda loolu day lank kandaare loolu moo tax l'artificier bii nga xam ne veut-il faire oublier ces farces électorales qui restent gravées dans les mémoires qu'il méprise par son insuffisance et son arrogance nga xam ne tout manifeste nga xam ne affaire pathologie la nga xam ne Macky ci loolu la nekk te gis nañ ko ci la face cachée du limogeage de Thierno Alassane Sall nga xam ne ci pétrole bi te gis nañu li nga xam ne moo nekk ci BP ndax Macky ci loolu la nekk nga xam ne muy contrat boobu nga xam ne maanaam Total maanaam dafa def son entrée dans l'offshore sénégalais aux côtés du groupe Cosmos Énergie te kooku wax dëgg yàlla Macky daf koy def par décret présidentiel mu jox ndigal maanaam son ministre te assemblée nationale bi du ci wax xam ngeen ne kooku bëggut kooku Macky Sall kon nekkut un panafricaniste te loolu maanaam c'est une violation de maanaam d'un droit boo xam ne Macky ci loolu la nekk te loolu mënta nekk un casus belli nga xam ne Macky bitim réew lay liggéeyal ndax Europe lépp loo xam ne ñu ngi koy def bu seen njëriñ taxawee dañ koy def bu leer naññ ndax dañuy wax d'une seule voix quelles que soient nag les positions des uns et les divergences des autres sur les questions politiques internes waaye dañuy coordonner seeni action matérielle à l'échelle supranationale nga xam ne dañuy assurer seeni abondance économique ak seeni survie te gis nañ ko ci les élections présidentielles nga xam ne seeni intérêt la ñuy défendre waaye ñun leneen la ñuy défendre te gis nañu discours bi nga xam ne Macky Sall ci la nekk di tagg le nazisme monétaire nga xam ne dafa safaanoog li nga xam ne moom la tubaab yi wax ndax tubaab yi seeni intérêt dong la ñuy défendre waaye li nga xam ne daal moo ne ci suñu dëkk bi musiba lañ fa gis yoo xam ne saay-saay si sont plus structurés que gor yi te loolu la ñuy dugal ci boppu sénégalais yi te loolu gis nañ ko ci Macky Sall ak Aliou Sall surtout Aliou Sall bi nga xam ne moo nekk frère Macky Sall nga xam ne Aliou Sall ak Macky Sall amuñu lépp loo xam ne lañ leen ko jox dañoo jàpp ci seeni loxo te loolu wax dëgg yàlla musiba la ndax la vraie liberté émane du pays du peuple dans toute sa composante diverse nga xam ne maanaam la vraie liberté ci maanaam ci d'un peuple maanaam est supérieure à celle des élites yoo xam ne seeni intérêt bopp dong la ñuy défendre nga xam ne dañ leen a fal ci poste de nomination tànn sa bu la neex te gis nañ ko ci suñu constitution moribonde boo xam ne dañu ko imposer nga xam ne ñoom bu ñu leen falee dañuy nekk des multimilliardaires fonctionnaires médiocres yoo xam ne ñu ngi ko am lu dul par des raccourcis politiques nga xam ne affaire boobu affaire colonialisme la nga xam ne suñu constitution bi dafa am un caractère éminemment colonial fourre-tout nga xam ne affaire tyrannie la affaire blasphème la ndax c'est cataclysmique te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy ñaawlu ndax est-ce que mënees na fay wax ne suñu Sénégal gi am na souveraineté nationale est-ce que suñu Sénégal gi am na indépendance politique est-ce que suñu Sénégal gi am na sa défense nationale monétaire su fekkente ne bii ne le nazisme monétaire nga xam ne moo fi nekk nga xam ne les compagnies coloniales extérieures ñooy piller toutes nos ressources vitales sans vergogne nga xam ne da leen jox 60% du pétrole et gaz tandis que l'État du Sénégal ñu ngi koy jox lu dul des miettes yoo xam ne 10% la ci am loolu moo tax wax dëgg yàlla suñu réew mi il faut que ñu corriger ko ndax sous la complicité du nègre encombrant boo xam ne muy Macky Sall mi nga xam ne day wane ne am na respectabilité nga xam ne mi ngi nekk derrière les grilles d'un palais colonial nga xam ne Macky Sall dafa
takkal ndomboy tànk Aliou Sall mi nga xam ne dafa autoproclamé wu ne moo nekk un compétent le plus compétent de tous les Sénégalais nga xam ne dañ ko jox poste yu bari te gis nañ ko ci licence agréée yi nga xam ne jox nañ ko ci pétrole bi ak ci sunu gaz bi ndax Aliou Sall dafa am 30% des gisements yoo xam ne dañ ko découvrir ci Sénégal maanaam au large du Sénégal ndax depuis 5 ans sans répit li nga xam ne moo ne ci dëkk bi nga xam ne sunu Sénégal gi talut dara nga xam ne misère sociale moo fi nekk dialogue de piètre qualité moo fi nekk maanaam les procès interminables judiciaires yoo xam ne day porter incontestablement des soubassements politiques nga xam ne day obéir en vérité à des allures yoo xam ne mbirum règlement de compte la alambiqué non assumé yoo xam ne qui se multiplient par l'entregent d'une justice interposée, instrumentalisée, clientéliste nga xam ne tendant à confisquer durablement la démocratie ndax Macky Sall mën a couvrir en même temps ces incommensurables forfaitures nga xam ne finalement muy Macky Sall mi nga xam ne mooy le nègre de service boo xam ne qui apparaît plus coupable que ceux qui sont présumés si riches illicitement par le miracle des raccourcis politiques en abondance ndax pour rappel l'étrange donneur de leçons muy Macky Sall nga xam ne da doon marteler de façon incongrue nga xam ne mu doon ko def par le magazine américain Foreign Affairs interposé Macky da doon tambouriner scandaleusement s'être enrichi nga xam ne pour avoir bénéficié des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre nga xam ne Macky ci loolu lay jafandoo xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme ndax un tel homme est-il donc vraiment un patriote digne? Nous ne le croyons pas ndax le plastique est-il donc bien placé pour nous donner des bons et mauvais points aux uns et aux autres? Certainement pas ndax pis encore ndax au fur et à mesure que les cirques électoraux législatifs s'énoncent approchent la CREI ou la probité en bandoulière instrumentalisée politique soumise, catapultée de la défense, se complaît affreusement dans son rôle de farandole, reste plus que jamais le bras armé de l'exécutif autoritaire, n'agit en définitive que sur le ndigal d'en haut. S'exécute indignement et continue ses escapades madame loufoques par les audits de la discorde et à géométrie variable, selon les postures des uns et des autres nga xam ne maanaam ñii mi ngi nekk ci seeni bon endroit ou mauvais moment nga xam ne Macky ci loolu nekk waaye pendant ce temps les radars de carpette qui apparaissent nettement aveugles sourds et muets laissent sévir Aliou Sall mi nga xam ne moo nekk le prête-nom de Macky Sall nga xam ne Aliou Sall moo nekk maanaam l'infatigable pâteux boo xam ne mi ngi circuler librement ndax Aliou Sall ne s'inquiète outre mesure ndax Aliou Sall mooy occuper tous les plateaux ndax mooy dicter sa loi nga xam ne muy jox ndigal la presse de servitude boo xam ne dañ koy obéir nga xam ne la presse s'agenouille vulgairement ndax pour faire beau et amuser la galerie nga xam ne depuis 5 ans loolu moo fi nekk ndax bi nga xamante ne bii ne tëj nañu Karim Wade ñu dugal ko ci benn avion Khalifa Sall moo ci topp Bamba Fall Béthio Thioune et compagnie pour ne citer que cela waaye la justice dévoyée toute alignée encordée au totalitarisme continue de s'offrir piteusement un spectacle ubuesque convoque à son tour Abdoulaye Baldé nga xam ne pour faire taire définitivement l'édile de Ziguinchor à défaut de le mouler dans la sauce de la paire nga xam ne mu def transhumance forcée nga xam ne démb dañoo woo sa femme Aminata Gassama boo xam ne dañ ko au tribunal de la monarchie présidentielle en attendant que Abdoulaye Baldé moom it jaar à la DIC nga xam ne la police politique waaye li nga xam ne moo ciy gën a doy waar selon les écrits de la plupart des médias bien renseignés l'homme a été lâché par la CREI kon mbir mi doy na kiimaan ndax selon les mêmes sources Abdoulaye Baldé dañ ñëwoon dafa libre waaye dañ ñëwoon daal dañ ko defaloon sous contrôle judiciaire dans le cadre de la traque des biens mal acquis nga xam ne le maire de Ziguinchor est désormais libre de tout mouvement ndax la cour de répression de l'enrichissement illicite la CREI ñu ne dafa lever
sa mise sous contrôle judiciaire waaye li ci doy waar mooy le maire de Ziguinchor dañu daal dafa ñëw mu présenter tous les lundis au procureur de la CREI ndax mu mën a déclarer sa position partout où il se trouve dans les territoires nationaux nous dit te loolu doy na kiimaan ndax curieusement l'édile de Ziguinchor n'a jamais cessé de voyager à tout vent donc à travers la planète entière waaye di ñu wax ne finalement dafa war a présenter wu tous les lundis au procureur kooku day participer tout simplement à des mensonges grossiers kon mbir mi am na la ci nekk ndax finalement à quoi joue donc Macky Sall bi nga xam ne moo nekk le seul procureur réel de la République familiale ndax tantôt dañu ne Abdoulaye Baldé est libre tantôt il ne l'est pas à quel sens vouer ndax l'homme a-t-il donc franchi le Rubicon wala dafa violer le secret du deal relatif supposé au législatif de juillet 2017 ndax mu mën a ànd ak l'APR est-ce donc la raison principale pour laquelle le pouvoir totalitaire apocalyptique a-t-il donc déterré la hache de guerre contre Abdoulaye Baldé loo ci seet mi ngi ci ndax dafa mel ni que Abdoulaye Baldé tient par la corde la ville de Ziguinchor nga xam ne rien n'est exclu ndax tout porte à le croire kon qu'est-ce qui s'est passé entre-temps pour qu'il y ait ce retournement de situation abracadabrantesque? S'agit-il donc d'un chantage contre Abdoulaye Baldé, l'indocile maire de Ziguinchor que l'on oblige à transiger ou qu'il transhume à la loge maçonnique? Ndax curieusement, le maire dafa mel ni que il en sait un peu plus sur la traque des biens mal acquis, a été apparemment blanchi nga xam ne ci mbir moomu waaye dañ koy menacé ndax dafa nekk maanaam l'épée de Damoclès ndax le procureur spécial bu Macky Sall Aliou Ndao da doon déclaré bi nga xamante ne bii ne ndax moo doon wax ne tous les biens de madame Baldé née Aminata Gassama appartiennent à son époux Abdoulaye Baldé ndax la CREI a été réactivée illégalement par un décret présidentiel de Macky Sall boo xam ne la CREI nekkul lu un amas de mercenaires monstrueux en service commandé ndax loolu la gëm ndax li nga xam ne moo ci nekk la longue liste incommensurable infinie se perle nga xam ne preuve yi kenn mënu ko weddi ndax gis nañ ko ci Aminata Niane ak ci Awa Koudou Ndiaye et compagnie nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk des transfuges nga xam ne dañuy transvasé wu dans la loge tyrannique baptisée l'État APR intégriste jusqu'à l'abîme te loolu kenn mënu ko weddi te loolu moo fi nekk ndax Bayla Wane aussi moom it transhumant la moom it dafa bénéficier de non-lieux complaisants nga xam ne dafa mel ni que boo ñëwee ci APR ñu bal la ndax dans un état de droit tous les citoyens naissent libres et égaux en droit comme un devoir waaye la justice maanaam ndax justice dafa war a nekk un état régalien boo xam ne dafa war a impartial libre indépendant par rapport au pouvoir de l'exécutif boo xam ne justice dafa war a rendre son verdict en toute conscience et au nom du peuple par le peuple et pour le peuple waaye depuis 5 ans il n'en est rien ndax mbir mi dafa mel ni que dañ koy moduler selon la tête du client ndax apparemment depuis le regrettable soir et triste soir du 25 mars 2012 maanaam dafa mel ni que la justice day moduler ay mbiram selon la volonté du chef de l'exécutif qui est juge et partie muy Macky Sall ndax Macky Sall mii nu doon dig ne changement dana fi am par la rupture dafa mel ni que Macky dafa changer son fusil d'épaule constamment nga xam ne le président de la République day disposer de tous les leviers du pouvoir ndax le président de la République est juge et partie kooku totalitarisme la ndax contre-pouvoir amu fi contradiction amu fi ndax aucune ligne Maginot n'est dressée contre lui ndax président de la République moo décidé in fine contre l'avis de tous les Sénégalais réunis nga xam ne le régime présidentiel nekkul lu dul un véritable monarque boo xam ne affaire monarchie la boo xamante ne bi ne dafa bëgg ñu jox ko majorité parlementaire te loolu wax dëgg yàlla musiba la te loolu dafa nekk une anomalie à la démocratie ndax buñ ko bëgg a def il faut que ñu seet yeneen moyen yoo xam ne juge yi dañ leen élire au suffrage universel ndax fi mu nekk ci suñu dëkk bi maanaam le parquet daal da nekk ci ndigalu instruction du chef de l'exécutif le tout puissant boo xam ne moom mooy diligenter en filigrane les opérations sur commande te loolu wax dëgg yàlla dafa nekk une contradiction flagrante et une collision inacceptable des rôles
te loolu wax dëgg yàlla loolu mooy ne la constitution du Sénégal est totalement contradictoire ndax loolu mën nañ ko empêcher ndax il faut que ñu seet li nga xam ne dëkk yi nga xam ne démocratie am na fa surtout dans les pays anglophones ñu defe ko waaye li nga xam ne mën na ci suñu dëkk bi Moustapha Niasse mi nga xam ne bokk na ci gérontocrate yi fonctionnaire politique ndax Moustapha Niasse aussi dafa enrichir par les raccourcis politiques ndax Moustapha Niasse vacataire la ndax moom it dafa disposer de plusieurs entreprises nga xam ne moom it comme ni ko les chefs de parti di defee ndax ñoom ñëpp dañuy privatiser seeni parti politique ndax Moustapha Niasse day cumuler et à la fois est le président de l'Assemblée nationale Goudouya nga xam ne Moustapha Niasse day accommodé wu dans son rôle de sire de botte ndax Moustapha Niasse aussi s'arroge le gardien du temple de la République familiale ethnique d'apartheid ndax Moustapha Niasse devient systématiquement le chef du service estampillé Alpulaar te li nga xam ne mooy jàngat bi mooy Moustapha Niasse bi nga xam ne finalement de jouer lu dul le supplétif ndax moo nekk président supposé de l'Assemblée nationale Goudouya nga xam ne dafa nekk une caisse de résonance et d'enregistrement Moustapha Niasse dañ ko def en tête de liste maanaam ci benn bokk yaakaar benn wor Sénégal nga xam ne Moustapha Niasse dañ ko nommé dans le département de Nioro ndax mu mën a jiite les parodies législatives ci juillet 2017 maanaam ci submersion yi waaye li nga xam ne daal moo fi nekk la loi maanaam la fatwa totalitaire des Sévérou ndax day interdire toute contradiction par écrit et par audio sur internet nga xam ne et sur le terrain du crime nga xam ne ku fi wax dëgg Macky Sall tëj la ci kaso bi te loolu gis nañ ko ci la propagande médiatico-politique confiscatoire des informations sur internet à travers les mécanismes yoo xam ne finalement c'est des instruments yoo xam ne day nekk lu dul maanaam une pensée mécanique nga xam ne nekk lu dul les supports de la démocratie mondialiste de l'arbitraire ndax mbir moomu jaaduwul ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko les informations de la domination daal lañ fi gis yoo xam ne dañuy traverser mécaniquement en mode de pensée ndax ñooy nekk les relais de l'impérialisme comme étant des outils de la propagande nga xam ne ñoom maanaam dañuy def ce que l'on appelle maanaam dañuy mettre les pieds dans le cambouis en même temps nag dañuy def des offres de service à la démocratie mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie waaye dañuy réfuter systématiquement toute contradiction sur internet à l'autre camp libre ndax en France bi nga xamante ne bii ne ci loolu lañu jafandu ndax à propos de la liberté Voltaire da doon wax ne maanaam la communication des pensées et des opinions est un des droits les plus précieux de l'homme. Tout citoyen peut donc parler, écrire, imprimer librement, sauf à répondre de l'abus de cette liberté dans les cas déterminés par la loi. waaye Macky Sall moom ci leneen la nekk ndax Macky lépp lay tere wala nga koy tàgg te gis nañ ko ci li nga xam ne ci discours mi ci la dëkk ndax déggoon nañu Macky Sall di wax ne daal ci maanaam ci 2014 mu ne daal les sites web d'information dañ leen war a traquer ndax ñoom dañ fa nekk di saaga waaye Macky Sall day weddi carte gi ndax day inverser les rôles ndax Macky moom ci loolu la nekk ndax Macky wax dëgg yàlla Macky est mal placé pour donner des leçons de déontologie ndax affaire fen dafa nekk une religion c'est le donneur de leçons Macky Sall ndax Macky Sall mi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis 5 ans mooy écrabouiller tous les Sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna bi kon discours Macky Sall yi lan lay jëriñ nga xam ne Macky day def des discours lapidaires guerriers nga xam ne à propension nga xam ne Macky ci loolu la nekk ci koo xam ne da doon wax ne la patrie avant le parti ou la rupture sobre transparente efficiente waaye Macky doon wax ne les polémiques et les politiques ne développent le pays te Macky Sall gis nañ ko ci li nga xam ne moom la doon yàq suñu sëriñ si ndax ci loolu la dëkk waaye bu bëggee ñu fal ko da leen di takkal maanaam da leen di tagg te Macky da doon wax ne les chapelets ne peuvent développer le pays ndax Macky aussi yemul ci loolu les Sénégalais n'aiment ni la transparence ni la rigueur ni la vérité ndax Macky Sall doon wax ne les marabouts sont des citoyens libres waaye Macky day wax ne le retrait des troupes coloniales relevait d'un nationalisme mal placé ci koo xam ne nee nga da nga bénéficieux de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre te li ci gën a garaaw Macky doon wax ne je suis président de la République je nomme qui je veux te loolu wax dëgg yàlla mbiru musiba la te loolu binduñu ko fenn waaye ñi nga xam ne ñoo yore seeni site internet ñoom lu Macky Sall wax duñ ko gis waaye képp koo xam ne yaa ngi fiy def contradiction dañ koy tere te loolu gis nañ ko ci
la famille paresseuse bu Macky Sall ndax Macky Sall dafa jox 30% du pétrole boo xam ne dañ ko découvrir au large des côtes du Sénégal te loolu dafa nekk des pratiques totalitaires à répétition yoo xam ne ay injures imprescriptibles la nga xam ne Macky di ko def contre le peuple sénégalais boo xam ne Macky da leen ni rouler dans la farine ndax Macky bëggut sunu dëkk bi ndax Macky ci saagal ci la dëkk kon xam ngeen ne Macky war naa appliquer wu à lui-même la déontologie qu'il prétend donner aux autres te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy naqarlu ndax li nga xam ne moo nekk ci sunu dëkk bi contrairement aux idées le vote électoraliste présidentiel boo xam ne ci Sénégal nga xam ne finalement vote boobu nekkutoon l'expression du peuple mature politiquement ndax nekkut une quelconque adhésion totale d'un programme cohérent bien ficelé fondé sur l'éthique ak l'équité ndax leneen moo fi nekk ndax les Sénégalais ont été les victimes yoo xam ne dañ leen a gruger ndax dañ leen a tondre ndax dañ leen a téléguider ndax dañ leen a rouler dans la farine par les médias de servitude mercenaires clientélistes nga xam ne il ne s'agit tout simplement que d'une sorte d'humeur yoo xam ne que l'on peut qualifier rationnellement à une sanction contre Abdoulaye Wade ndax entre la peste et le choléra sénégalais yi gis nañu kon peut-on parler d'un plan Sénégal émergent lorsque l'eau impropre boo xam ne day nekk une denrée rare nga xam ne sunu ndox mi day am du plomb nga xam ne day menacer la santé des populations surtout dans les campagnes rurales nga xam ne le précieux liquide cruel nga xam ne ndox mi n'est pas pur peut-on parler maanaam d'un Sénégal émergent boo xam ne radiothérapie amu fi ndax ba nga ni kenn gisagu ko ndax depuis les parodies d'indépendance de la dépendance dynamique sunu Sénégal gi mënta am ses propres télécommunications ndax sunu Sénégal gi day def appel toujours à la France nga xam ne France moo jàllale la passerelle des télécommunications du Sénégal waaye Macky day jafandiko ci le train express régional boo xam ne amul benn njariñ nga xam ne milliards yu bari la nga xam ne milliards yu bari lay jar te loolu train boobu amul benn impact réel en termes d'économie et d'emploi durable si ce n'est tout simplement Macky daf koy def lu dul pour lu neex tubaab bi maanaam l'ancien maître colonial toujours omnipotent ndax lorsque la plupart des postes yoo xam ne les mêmes patronymes particuliers sont nommés consuls généraux nga xam ne ci ambassade yi ci la police les ministres conseillers les députés le directeur des Sénégalais de l'extérieur ku dégg seen tur day obéir toujours aux mêmes critères kon kenn mënu fay wax ne rupture am na ndax transparence amu fi éthique amu fi éthique amu fi équité amu fi dara amu fi jubadi moo fi nekk ndax sénégalais yi nga xam ne ñooy braver les terres et les mers au péril de leur vie sont laissés et laissés pour compte nga xam ne le pétrole ak le gaz yi nga xam ne finalement maanaam les entreprises étrangères ñoo koy monopoliser ndax ñooy rafler toutes les parts de marché sans appel d'offres ndax li nga xam ne moo ne ci Afrique les fascistes alignés nga xam ne ñoom du ñu nangu débat politique nga xam ne face à leur adversaire comme ni ko France di defee comme ni ko États-Unis di defee ndax ci loolu laa mas a wax te bindoon naa ko ndax les traîtres dañuy bidouiller di modifier sans vergogne et à longueur de journée des constitutions moribondes yoo xam ne dañ ko taillé sur mesure ndax un débat contradictoire est-il possible au Sénégal et en Afrique des élites larbinisées loolu amoon na lu ma ci wax te dama koy waxaat ndax cette idée est totalement surréaliste saugrenue de la part du tyran désagréable boo xam ne muy Macky Sall qui ne s'encombre outre mesure d'aucune parcelle de moralité ndax face à cet agitateur paranoïaque et ces provocations surannées répétées sans fin un seul choix s'impose faire sévir nos biceps par la force unifiée ndax on verra en ce moment kan mooy am le dernier mot ndax le dialogue conventionnel ne passera pas ndax suffrage universel du fi jëlee Macky Sall ndax dictateurs yi duñ fi def mukk un débat transparent lucide et serein ndax bu fekkente ne bii ne le président de la République dafa am une caisse noire extensible nga xam ne affaire corruption massive la toxique nga xam ne dañ koy def lu dul pour di corrompre à tout vent nga xam ne ndax ñu mën a transvaser nit ñi ndax nit ñi nekk ay mercenaires yoo xam ne dociles nga xam ne c'est des incultes yoo xamante ne bii ne finalement affaire corruption la dëkk boobu wax dëgg yàlla mënut a jëm kanam ndax dëkk boo xam ne constitution bi dañ ko taillé sur mesure pour un seul homme dëkk boo xam ne contradiction du fi am te kooku
madame, c'est une illusion. Lorsque la bande des lâches fascistes mettent leur adversaire en prison pour un oui, pour un non, il est évident qu'ils n'accepteront jamais un déballage massif comme Nico France fait, comme Nico États-Unis def. Ndax ñom ñep dañoo réfractaire manam à la courtoisie politique pour ñu organiser sereinement une conférence publique transparente et claire ñep wax ci li nga xamné mom lañu xalaat. Ndax un gouvernement gouverne et l'opposition s'oppose. Voyez, éthique et équité amu fi ndax Macky Sall ci loolu la nekk ndax ceux qui se ressemblent s'assemblent nga xam ne ñoom ñëpp ñoo am les mêmes pratiques ignobles te gis nañ ko ci les parodies et référendaires fourre-tout de part et d'autre yoo xam ne gis nañ ko ci sunu dëkk bi ndax loolu moo am ci Afrique ndax les nègres de service nga xam ne ñoom dañoo nekk en faillite Far West la ñuy def di jaay doole maanaam dañuy utiliser la force publique ndax Macky Sall mi nga xamné dafa waxone ne buñ ko falé président de la République de soumis sa casquette ndax duutu nek manam le secrétaire général de son parti politique Macky nous a fait bon ndax Macky s'est dédié constamment comme si rien n'était nga xamné finalement lolu manam te lolu mo am te lolu amul France te gis nañ France ki nga xamné mo gagné nga xamné mouvement am la yoré te mom néna da fay dindi sa casquette en tant que mom mi nga xamantene bi né mo nekkon à la tête de son mouvement waye suñu baadoola yi lépp lo xamné ñu ngi koy diggé bu ñu nekké ci mandi di dañ koy weddi ndax en lieu et place d'un véritable président de la République nous avons sous les yeux un véritable profanateur menteur professionnel qui est totalement réfractaire à la démocratie, Macky n'excelle en définitive et exclusivement que dans les charrettes d'arrestation massive à tout vent arbitraire, par l'entregent des services de l'État, le but ne vise qu'à réduire par la ruse et tuer dans l'œuf toute capacité de résistance, de sorte que ses adversaires politiques et potentiels supposés soit réduit dans sa plus simple expression comme ni ko totalitarisme di defé nga xamné Macky Sall bokku na ci lolu motax wax deug yalla suñu dëkk bi tumuranké te no ngi sante gor yi nga xamné ñoy wax seeni dëgg yu wër peng nga xamné dañ ci def des analyses pertinentes à travers les ondes de notre radio Sounker FM, la première radio africaine, panafricaine, nek ci Californie, musul radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale. Kon bo gagni ma ngi ni jox rendez-vous talaata bi ñew bu fi yalla bayé ci sunu waxtaan wi tuddé xew-xew réew mi merci jërëjëf.